waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu xayaakumullah cheikhna Mbàkke ñu ngi leen di ziyaara. waaw xam nga xar mi moom yu mel ni xaru nguunu ngaana la li arab di wax al xunsa nag ci xar wala ci jur surtout jur goo xam ni ju ñuy soxlaa defe tabaski la wala jur woo xam ni lu ñuy soxlaa defee hëdiya la ci ku aj. mazhabu Malik ñoom surtout mutaqaddimuun yi ña jiitu ca ñoom waxuñu ci dara. amul benn téereb Maliki ci téere yu njëkk ya téere boo xam ne àdduna ci masala mi. ki ci njëkk àdduna ci mazhab Malik mooy al imam Xattaab ci charx bi mu charx Xalil tudde ko Mawaahibul Jalil fi charxi muxtasari Xalil wax na ci masala mi ndax nee na mazhabu Malik waxuñu ci mu ne amul kenn koo xam ni ci ñu jiituña te moom ay 900 et quelque ci la génn àdduna kon ci mutaaxirun yi la bokk. mu ne mazhabu Malik kenn waxu ci mu ne waaye ci imam Nawawi nga xam ni ci njiiti mazhabu imam Shafii la bokk te ñu jiite mazhab bi nga xam ni waxam dafa lëng ci waxi ñëpp ci mazhabu imam Shafii. moom Nawawi moomu wax na ci téeréem bi mu tudde tahzibul asmaai wal luxaat mu ne ci aj gi mu doon aj ci atub juróom-ñaar téeméer wala atub juróom-benn téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeent nee na aj googu nekk na Arafat nit laaj ko ci masala moomu mooy ñi dafa am nag woo xam ni dañ ko bëggoon a def nagub fidiya waaye dañu gendeeku ni nag bi nguunu ngaana la. buñ ko waxee loolu mu ne leen bu góor nag mu ne jur wu góor ak wu jigéen yépp mën na tabaski te bii dafa nekk ci di imma mu doon góor wala mu doon jigéen bu mu ci mën a doon mënees na ko tabaskee. loolu la leen tontu xattaa bit jël tontu loolu moom it saxal ko wéral ko. li tax nag mu jéggaani ko ci beneen mazhab bu dul mazhabu Malik te ñu jëm ci mazhabu Malik ñoom waxuñu ci masala mi mooy ni loolu dafay delluwaat ci benn qaayida boo xam ni Malikiye yi moom la ñu tëral mooy ni masala mu ñu soxlaa xam atteem te fekk mbooleem mutaqaddimuun yi waa mazhabu Malik waxuñu ci masala moomu attewuñu ko te amul ab mujtahid bu taxaw ngir man koo taxriij génne ko ci usulu mazhabu Malik bu boobaa masala moomu dañ koy jéggaani ci beneen mazhab. léegi ñu ne dañ koy jéggaani ci beneen mazhab ban mazhab moo gën a yell ci ñu jéggaani fa attey masala moomu. am na ñu wax ci Malik yi dañ koy jéggaani ci mazhabu Abi Hanifa ndax moom mag la moom moo mage sax imam Malik fukki at ak ñett mag gi mu doon mag nag loola moo tax lu ñu amut ci sunu mazhab lu ñu amulub atteem ci sunu mazhab ci mazhabam lañ koy jéggaani. loola am nañu ko wax ci mazhabu Malik waaye am ñeneen ñu ne déedéet ci mazhabu Shafii la ñuy jéggaani atte boobu masala moomu ñu bëgg a xam atteem te mazhabu Malik addu wuñu ci dañ koy jéggaani ci mazhabu Shafii ndax lan ndax imam Shafii taalibeb imam Malik la taqoo na ak moom ab diir. ñaareel bi it loola tax na boroom xam-xamu Malikiye yi bu ñuy bind taalibey imam Malik yi di bind tabaqaatu Malikiye yi dañ cay boole sax imam Shafii ndax ca la bokk. yemut ci loolu waaye Shafii yi dafa am ñaari mazhabam bu jëkk ak mazhabam bu mujj. bu dee mazhabam bu jëkk mazhabam booba daanaka rek moog mazhabu Malik benn lañu ci masala yu néew lañu wutee kon moom kenn la ci Malikiye yi daanaka te lu tolloog la mu wuuteeg Malik am na ci ñoo xam ni ay Malikiye lañu ku mel ni Ashhab ku mel ni Ibnu Habib ku mel ni Ibnul Majishun boo xoolee ñoom tamit la Shafii wuuteeg Malik ci ay masala daanakaak la ñooñu wuuteeg Malik ci ay masala xaw nañoo tolloo te taxut ñooña génn ci mazhab bi waaye waa Malik mazhabu Malik la ñu bokk.
kon masala mu ñu soxlaa xam atteem te mazhab bi àdduwuñu ci fa gën a yell ñu jéggaani ko fa mooy mazhabu Shafii yi te mazhab Shafii yi seen kilifa gi nga xam ni mutaaxirun yépp ci moom la ñuy dellu muy imaam Nawawi te tudd Yaxya ibnu Sharaf an Nawawi moom nee na dagan na ñu tabaskee ko ca gannaawam it ku mel ni alxatibu Sharbini moom tamit loola la wax nee na dagan na ñu tabaskee ko ndax tabaskee xar mu jigéen gàtt gu jigéen dagan na bu góor dagan na te bii mi ngi ci diggante góor ak jigéen kon famin baabi awla moom mu dagan na tabaskee mu am seen beneen borom xam-xam sax buy séddale geneen séddale ñaan ko Shamsuddin Ramli moom nee na xar mu nguunu ngaana ba mu ca dafa ne la gën ci ku bëgg tabaski nga wutum kuy woo xam ni wu góor la nga wutum xar mu góor nee na ndax xar mu góor moo gën nguunu ngaana ga waaye nguunu ngaana ga it moo gën bu jigéen ba loola la ci wax moom imaam Shamsuddin Ramli kon lu mën a xew amul wuute ni xar mi manees na koo tabaskee loola moom amul si ki sàkk inda al malikiya wala siyama mutaaxirul malikiya waaw lii daal lañ ci amoon luñ si